asalaamaaleykum sama gars yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof lii naa leen jaar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di la wax rek bi day gën nga si chaîne bi wala ngay doog a tombi suñu vidéo évité naa la nga abonné da nga bës cloche notification bi ndax ngay mën di recevoir suñ yeneeni vidéo tey nag dañ leen indilaat beneen astuce rek si yéen ñor iPhone ba tey astuce bi dañ leen indil nag ngay def boo aale nit ki sa téléphone maanaam nga aal ko muy seetaan sa photo yooyu bi day iPhone nga yor nga aal ko nit ki muy seetaan sa photo yooyu wala fi nga ko permettre rek mu yem fa rek foofu rek la yem boo ko aalee muy seetaan photo yi foofu rek fii photo yi nekk foofu rek la yem du mën a génn di dem si yeneen application moo xam WhatsApp wala Facebook wala Messenger dafa mën a dem quoi si photo yi dong la yem loolu nag boo ko bëggee sa accès guidé bi ngay activer loolu très facile da ngay topp si vidéo bi début à la fin ñoo mën la expliquer nag ngay def ba activer loolu bi dee iPhone nga yow da ngay ñëw réglage ni suñu duggee réglage fan lay ñëw accessibilité ñu vérifier accessibilité ñu génn ñu ñëwaat la aussi acquéru réglage ni après nga ñëw fi accessibilité après boo cliquer accessibilité automatiquement day ibbeeku ni bu ibbi ko nii fan ngay vérifier accès guidé bi moo nekk nii si général bi léegi ñu cliquer fii léegi boo ñëwee fii par défaut doo fekk mu activé wu quoi day désactivé léegi da nga koy activé boo bëggee loolu boo aalee nit ki maanaam fi nga koy yem loo si téléphone bi rek foofu lay yem boo xoolee mi ngi la ko bindal fii si boobu la fonctionnalité accès guidé vous permettre limiter des accès de iPhone maanaam ki nga kaal téléphone bi maanaam fi nga ko yem loo rek foofu rek la yem sur contrôle fonctionnalité disponible pour activer accès guidé cliquer 3 fois loolu nag pour nga activer ko 3 fois daal na ko won si vidéo bi incha allah nag ngay def ba activer ko ak boo duggee si appel nag ngay def ba foofu rek la yem quoi da ngay cliquer sa bouton latéral bi maanaam bouton bi koy taal à droite boo cliquer 3 fois rek automatiquement accès guidé bi day activé léegi dañuy activer nii léegi boo activé fii limite boo xoolee fii nii daf lay may temps maanaam temps bi xamante ne si ne moom moo ko may bu la neexee nga amal ko foofu mais loolu bu la neexee tamit nga réglage code bi maanaam nga xool code ban code nga si bëgg a def bu la neexee nga def Face ID bu la neex nga def si kii xam boo activé loolu rek code la lay laaj mu daal di doog a jàll léegi ñun dañuy définir benn code ñu définir benn code confirmer waat code bi voilà léegi activé nañ code bi quoi def nañ si code léegi activé nañ suñ accès guidé léegi dañuy def retour ñu dem dugg suñ benn application par exemple ñu àll nit ki nii ñu war a ñëw dugg suñ photo nii seetaan photo quoi léegi ñu cliquer nii photo àllan ko nii ba mu dugg suñ photo nii war na seetaan léegi naka la ñuy def da ngay ñëw si bouton bi ngay taal latéral bi nii nga cliquer ko 3 fois automatiquement boo bësee 3 fois rek day daal di activé léegi boo xoolee nii gis nga doo mën a génn doo mën a xëcc si kaw barre de notification bi nii doo mën a def dara léegi nag boo ko bëggee désactiver kon noonu rek nga koy defaat nii da ngay defaat nii bëri ko si bouton latéral bi si droite bi noonu nga bësaat ko 3 fois gis nga automatiquement mu andil la code nga dugal code bi nii boo andee code bi automatiquement fin bi si yaa ngi gis si koñ bi nii à gauche yaa ngi soobu mu defal ko fin nga cliquer si boo si cliquer accès guidé bi automatiquement day daal si désactivé nga daal di mën a génn quoi voilà j'espère que gars yi astuce bi leer na woy leen tey abonné tey partagé tey like vidéo yu baax na moo ni may doole si suñ chaîne bi di leen dig daje ak yeneen ni astuce incha allah à la prochaine vidéo incha allah